mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. di ziar bépp patriote leen ziar ci aljuma ju baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. allahu akbar allahu akbar allahu akbar. waaw même yéen ñi may déglu sax wax leen allahu akbar ñetti yoon yéen tamit parce que lii c'est extraordinaire lu kenn mësul gis moo nekk di xaw Sénégal buñ sukkandikoo ci l'observateur nee na Mouhamadou Ngom ñu koy wax Farba Ngom nga xam ne mandat dépôt nañ ko démb ngir bañoon maanaam dem kaso Mouhamadou Ngom teg na ci table ji 442 milliards francs CFA 442 milliards francs CFA Farba Ngom teg na ko ci table ji pour bañ mu dem kaso. allahu akbar maanaam réew mi am na fi ku fi amee 442 milliards ma gars yi seeraat leen bu baax waxuñu ay millions de 442 milliards Farba Ngom mën na koo génnee ci alalam moom teg ko ci table ji pour bañ a dem kaso. la ilaha kii kay procureur bi wala juge bi moo yey mandat dépôt ko 442 milliards fii ci Sénégal képp ku wax ne am nga ko booy noppi rek dañ la war a mandat dépôt te xam nga ne Farba Ngom déclaré wul alalam lépp loolu daf ko génnee ci lim am teg ko ci table pour bañ mu dem kaso parce que yow ku ñuy toppee 91 milliards ci premier dossier bi nga xam ne moom moom la ñeel directement nga xam ne Tahirou Sarr daf ci laale yow nga nangoo génne 442 milliards kooku lam denc ci alal man ci sama li ma jàpp man mooy mat na 1000 milliards man li ma jàpp waaw kenn ku ne nag yaa xam ni ngay xalaatee waaye man jàpp naa ne Farba Ngom ku ko lu ñërtu bu baax danga ci am 1000 milliards keneen ki mooy kan Tahirou Sarr Tahirou Sarr moom it ñu tudd ko ci ay luubal yoo xam ne moom it ngir bañ a dem kaso moom Tahirou Sarr génnee na moom it 394 milliards 394 milliards Tahirou Sarr moom it nga xam ne tey jii la war a dem uyu ji siis waaye loolu moom génnee waale na ko teg ko ci table ji pour bañ bu demee maanaam juge bi mandat dépôt ko waaye bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diop li mu wax incha allah bu demee moom danañ ko mandat dépôt te man bu ma doon juge bi tamit Tahirou Sarr bu ñëwee tegal ma ci table ji 394 milliards dama koy mandat dépôt automatiquement parce que damay xam ne kii bu ma ko toppee maanaam danaa ci am 1000 milliards. ndax léegi imaginel Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñoom ñaar kese teg nañ ci table gi léegi 836 milliards la ilaha illa ant 836 milliards est-ce que loolu Gambie sax est-ce que bit sem bi àgg na foofu Sénégal sa waa ji Sénégal li fa xewoon dafa extraordinaire ndax Tahirou Sarr ak Farba Ngom yëpp maanaam seen loolu ñu garanti pour bañ a dem kaso am na ay immeuble ci ku mel ni Farba Ngom ay titre foncier daal yoo xam ne ay kër laak yi tabax nañ ko yi tabaxuñ waaye Tahirou Sarr nag moom moo si extraordinaire moom 8000 hectares 8000 hectares xam nga loolu mooy ñaata mooy 80 maanaam kilomètres carrés 80 kilomètres carrés loolu mooy tolloog Dakar maanaam Dakar ba Dakar daj ak Dakar lu muy rëy ak lu muy yaatu 80 kilomètres carrés la léegi Tahirou Sarr mu ne ci biir réew mi moom am na fi suuf soo xam ne toll na ni Dakar nga xam ne waa Dakar yëpp buñ bëggoon fu ñu dëkk léegi Tahirou Sarr mën na lay naa utal suuf soo xam ne moo ko moom ci boppam waa Dakar yëpp dëkk fa allahu akbar Sénégal de wallahi yàlla moo bëgg réew mi génnee ko ci loxo ñi ko yore woon parce que ñii buñ continuer woon yor réew mi fii ba 1000 ans réew mi du mos a sens